ma mbégte nag tey lool ci sama sëriñ bu baax bii ma toogal Cheikh Mahamadul Mourtada moom sëriñ Modou Abdoul Khadir ku ne xam na sama diggante ak waajur mu tedd wa sëriñ Modou Abdoul Khadir ak maamam Cheikh Abdoul Khadir mu àndandoo nag di liggéey boo xam ne bii neex na yàlla neex yonent bi neex maamam sëriñ Abdoul Khadir waaye neex na bàyyam sëriñ Modou Abdoul Khadir ndax ci liggéeyal sëriñ Tuubaa rek lañ ko xam kon àndandoo naataangeel sëriñ Touba ci biir Touba ah loolu day Mbàkke kuréel gu ne dégg naa ko waaye gii nag neex na sëñ Bamba lool mooy sëriñ Moussa Mbàkke mu Cheikh Abdoul Khadir kon àndandoo booloo naatal Touba di mbooloom sëriñ Touba ci wàllu garab environnement waaye tàmbalee nag ko ci université sëriñ Touba bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha nangul leen ko fa la ñu ko tàmbalee waaye nag yemuñu si de naatal Touba lépp biir Touba ak biti Touba ak lu ko wër ak këri sëriñ Touba yi fu ñu nekk ñu fekk leen fa àndandoo booloo naatal Touba ndax këri sëñ Bamba yi kat dem na ba génn Touba tey foofu dem këri sëñ Bamba yaa ngi fi àndandoo booloo naatal Touba ñu ngi nii toog jàkkaarloog man sëñ Moussa Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir di seen jëwriñ waaye boole noog doomam ji di Cheikh Amadou Mourtada mu sëñ Modou Abdoul Khadir borom ci ngiti mbir maa ngoog na ci ñëpp feeñ ci lu baax àndandoo booloo naat Touba ku ko def naat kon nag na ci ñëpp ñëw rawatina nag wàllu garab yi na ci ñëpp feeñ ci lu baax ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu sëriñ bi moo lay fat sëñ Touba moom ku fat doo fanaan biti na ci ñëpp bokk